Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. fan la Sénégal jëm ak coow li lée Hissène Habré ba sobli ne Hissène Habré moomee danañu ko denc tey jile ca Yoff allahu akbar 24 heures yéene kaa ne coowal Hissène Habré googee waaw maître Djibril War est-ce que nekkul ne mi ngi am dëgg nag ci kaw Macky Sall mi lée lu tax waxoon na ci ne Macky Sall mi lée mën naa libérer Hissène Habré au nom du droit international sur su année Macky Sall day waaw loxoom la bëgg a dugal na ci daju Hissène Habré bi lay waaw xanaa xamoon leen ne denc Hissène Habré bi tuxal nañ ko tax ma day gas nañ ko niki démb laa la wax dama ne la Macky Sall ci boppam moo bëgg a jël alalam def ko ci daju Hissène Habré bi lay ci corona boobee Vox Populi nee na la mu def na ca Grand Magal Touba 2020 waaw amul benn yokkute goo xam ni kon corona gi daal dina koy yokk ginnaaw ba Magal Touba daaw boobee daal di jeexee ab rapport ci boppam kon moo ko wax du samay kaddu laas lu ci toloo juróom-benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci ay doomu aadama day la ñu faj ñu wér ci corona gi dama ne la Sénégal kay mës a am loole ca jamono joo xam ne ne corona jooje ma ngay rey waaw inondation yee ngi rey askan wi daala wax Kajali Gassama économiste ci exclusive yéene kaay waaw nee na ci dëkkin wala mangan ga dëkkin wë bokk na ci Cap-Vert waaw Dakar Times de waa mission d'information parlementaire ci xaalis bi nga xam ne ne def nañ ko kon ci plan national de lutte contre les inondations 10 ans Macky Sall yi lée fan la toll Anabab Sagna Mbaye ak ñama àndaloon ca liggéey ba lan lañ wax nee nañ avril 2012 ba décembre 2018 def nañ ci ñetti téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom-ñaar allahu akbar 57 opération kon réalisé nañ ko ci réew mi yëpp askan waa dem dëkk nag foo xam ne dafa tooy foo xam ne askan waa waruñ faa dëkk te Kër Massar gële askan waa dañoo yokk fa ndox ma waroon a jaar fat dëkkin wu leen neex ñoom député yooyee waaw nee nañ lu tolloo juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yu teges lëf ci ay milliards 766 milliards 988 millions 450 mille 362 ci xaalis waaw waaye 511 milliards yu teges lëf lañ te defagum way Samba balaa may dee rek waa APR di méngale inondation Sénégal ak yu Allemagne yële Guy Marius Sagna ci 24 heures waaw ne inondation yi xamalan moo tax muy yàgg fii ci Sénégal ndox mi waaw mais parce que ñi mu dal dañoo ndóol bokku ñoo tubaab yi de déedéet enquête yéene kaa ne ministre Omar Gueye mooy monsieur inondation monsieur njàng meeg njàngale mi lée Mamadou Talla Le Quotidien yéene kaa ne fanweeri milliards yiñ nekkoon dañu koy ñawalee xale ay toni bu ñuy jàng di ko sol waaw coow laa nga yokko de parce que Cheikh Bamba Dièye day dindi na nag ab laage ministre éducation nationale la ko bind waaw lan mooy njariñu fanweeri milliards nga koy def ci ay toni yoo xam ne xale dañ ko war a sol tey na ba mbaaloo étudiante la waaw nee na xam nga lan mooy faral rek nu ñu mën a def ba nouvelle technologie yi lée nit ña mën caa yegg dëgg la direct news ne tricherie di tappale gi nga xam ne moom lañ gis ci wàllu njàngame njàngale mi ñàkk jom yoruñ gu bon gi ci école bi lée Dame Seck waaw wax na lii miti yëpp de nee na xeetu tappale gi nga xam ne moom la ñu gis ci wàllum BFM baccalauréat tricherie gi waaw tax na ba diplôme amatul valeur te am na yenn ci ay borom yi école yoo xam ne yu dëgër bopp dañ ci am xaalis su bare bari sax maar di taali Dame Seck ne nguur gi ci boppam day war ta tan xam lu lii de te ñi nga xam ne nag ñoo koy def yat wi dalee na war a dal jiw gu bon gi nga xam ne kon moom la nekk ci école bii di koy yàq nañ ko seppi sànni ko fale nguur gi day wutum xaalis lañ dal 24 heures yéene kaay ne waaye nguur gi est-ce que tamit ne xiifuñu wala ñu mar produit yi nga xam ne dañuy jóge bitim réew yëpp yokku nañ ko de maar day taali directeur douane di Abdourahmane Dieye génnee na benn note laa la wax dëggal loolu transitaires yi commerçant yi nag fi mu nekk ni ñu ngi mer ba maar day taali laa la wax danañu yëngal de ma ne produit yi jóge bitim réew yëpp dañ leen a nar a yokk terminé yéene kaay ne dama ne la produit yi yëpp daal dinañu yokk laa la wax sénégalais yi fi mu nekk nii sonn nañu genn xeetu sonn koo xam ne maar day taali dama ne la ceeb ba yokku na diwlin ba yokku na suukar sa yokku na meew ma yokku na ndawal yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo yokku nañu ganaar ga yokku na te ña nga xam ne nag ñoo cay gën a mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw moo tax gobar jaasi rek togg añ tibb ci reer courant baa ngi nii lée ak ndox mi yokku na saf sap la def dama ne la ay sénégalais yu bare bari fi mu nekk ni lée toxi nañu de sonn nañu lool Macky Sall nag ñëw dëkk réem daal di doggali doomu aadama yi exclusive yéene kaa ne suukar si nga xam ne ne tapale kon da caa am ak ñoo xam ne lu leen neex lañ cay def waaye lan moo tax ba Mimran mi borom compagnie sucrière sénégalaise lu ko neex def looloo jaaxal ñi tubaab bi lu ko neex def saas Parcelles Assainies ga nga xam ne foofu la Alioune Ndoye demoon waaw expliqué na nag mbir ma nan la demee Alioune Ndoye ci source waaw nee na gis nga Mamadou woon mi lay saagakat la tekkiwul dara ci wàllum politique te Amadou Ba lay liggéeyal Alioune Ndoye na maa ko wax laas am na yenn ci ay homme politique yoo xam ne day waaw war nañoo xool nag ana lan la ñuy peese rajo yi télé sur quotidien opposition bi booloo nekk benn waaw loolee mënul ne mënuñoo déggoo déedéet Momar Diong journaliste analyste politique waaw nee na opposition bi yëpp booloo ci benn cadre rek loolee mënul ne laas Macky Sall day waaw waa Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko carte blanche nee nañ ko doxalal box boobu ne te jamono joo xam ne nag opposition baa ngi tas ani tasar waaw Macky Sall day démb dajale ne leader yi leaderu Benno Bokk Yaakaar yi waaw ngir waajal élection
élection locale 2022 yi lée Macky Sall nee na leen il faut nag ñu wóolu wante bëggante mooy tax suñu ndam yi di rëy ak a yaat te investiture yi waaw ay critères yu dëgër kat jub kot lañ ko war a lal ngir mën a gagner élection yi di ñëw Walfadjri ne candidat indépendant yi day caution ba dee mooy nekk luy miti ca ñoom waaye suffrage universel direct bi lée da leen a arrangé bi yoon jënd ay conseil amul last mairie Amadou Diaraba day waa kër Thierno Alassane Sall ak waa APR ñoo fa doon xeex juróom benn am nañ ci ay gaañu dee ñeent yi lée ñoo ànd ak Amadou Diarra ñaari ñoo ànd ak Thierno Alassane Sall République des valeurs chef de protocole Amadou Diaraba day teg nañ ko loxo de l'Observateur ne coowal Dieyna Baldé bi lée ndekete mbir mi gën naa garaaw lañu ko yaakaare woon laa la wax maar day taal dama ne la Dieyna Baldé démb ci boppam lañ ko génnee fañ ko téye woon yóbbu ko ca canal ba nekk ca ginnaaw gendarmerie bu Foire te Dieyna kat doon na menacé Farwa Bidil ak benn vidéo boo xam ni Farwa da caa nekkoon ak beneen actrice libération yéene kaa ne Dieyna Baldé kay opération boo xam ni pour yàq waa ji laa la wax ndax ba mu demee ca kanamu takk der ya day moom Dieyna Baldé waaw lam fa wax doy na waar dama ne la xale bu jigéen bi nee na leeroon na ko ni day faram wii daan na génn ak yeneen xale yu jigéen ba ci Marichou sax ndeke rappeur bi da doon génn ak moom ci suuf critique yéene kaa ne conseil constitutionnel day waaw sage ya mujj na ñoo jubal de prêté nañ serment démb de yéene kaa gi ne xeex ba am ca RTS kay waaw Marième Faye Sall day ma ngay dem nag di dimbali kon Racine Talla xam ngeen lan la Marième Faye Sall defa ñi nga xam ne ay présentateur lañ ca télé ba la invité benn yendu foofu ca Mermoz Rouguiatou ba bokk na ca Anne Marie Gomis bokk na ca ak ñeneen sax Racine Talla de ak lu ko Marième Faye Sall dimbali te Marième dimbali wu ñu suñ pétrole bi lée Adja defa goo dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.